la gën a xam sëñ Issa Touré. J'ai fait 40 ans avec lui. du ma commentaire bi ma koy xam comment dañ koy tere lan la ñuy tere dañuy tere ku témoigner maa ngi devant les médias sëñ Mbaye Sall bi may xam Serigne Issa Touré boobu j'ai 25 ans daayira bi mu dëkk taxawal sos ko man maa jëkk téye micro tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma nekk ak moom ci mbaax laa ko xam ci tedd nga laa ko xam ci Cheikh Al Hadj Abdou Aziz laa ko xam ni moom kenn la woon ci moom kon bu ñuy amee ku ñëw naan dañ koy tere di wax mooy ku dañuy tere ku wax njaaxum mais man xam naa ko ci mbaax yàgg na dama ni booba 25 ans laa am may ànd ak moom daayira bi 3 personnes fa nekkoon 3 personnes man Vieux Korea Diop yal na ko yàlla yërëm ak mag ñi nekkoon Parcelles Assainies ñoom ñëpp génn nañu àdduna bu samdee ñu daje tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi may tëje sama kàddu du ma sori je ne veux pas exagérer mais bari na ñuy wax léegi la bi mu neexee rek waaye yaa 30 ans ci ginnaaw dëkk bi nga xam ni fa la suñu mbokk yi wàññeeku bëgguma wax tur yi ndax ñaawal ko mooy ñi nga xam ne dañ leen tudde ñu wàññeeku maanaam les lépreux dëkk bi ñu dëkk da daan toog ba yàgg mu wër taalibe yi wër sénégalais yi bari ñu jox ko ay yére jox ko ay mbajj jox ko ay dàll jox ko ay t-shirt jox ko ay yére ba camion yi fees ñu ànd ak moom man maa doon ànd ak moom ak Habib Mbaye bu Tiwaawan ba ñu demee ñu séddale ko suñu mbokk yooyu ça fait 30 ans et quelques sëñ bi bu loolu yàgg na ma di la xamal ne ne kii ku baax la képp ku jëf-jëf ji nag bu dee nit a ko jëf la vie est devant nous tout court wa kafa billahi shahidan nañu bàyyi caaxaan te wax ni kii insha allahu taala li ñu xam ci moom te yaakaar ja du tas mooy dina dajeeg soppeem wala ren Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala ak kilifa diine yi ko témoye yëpp bu ma waxee damay guddal dañ daan toog ci moom ba guddi ñu ni noo ngi tëddi man je suis à la Médina ñi ma xam ci média yi bari nañu ñi ma xam min ci média yi bari nañu waaye lay wan nitu yàlla la ku baax la boo toogaan ak moom di lekk ngay dagg ndawal di ko tegal ci kanamam bu ko jëlee dala koy puisaat nga jël ko dagal ko mu puisaat ko li ma lay wax c'est vrai mon ami yenn yëpp ay wax la bu ñu paree ma ne ko waaye sëñ bi li tax ñu lay daggal yàpp yow kilifa nga kat nga dina ko puusaat mu ne ki ma daggal day tux cigarette day naan sàngara boo amasee tux mbaa ngay naan nga ñëw dina bindal dara da ngay ñëw mu jox la loxo xool la moo xam la mu wax ci baatin rocc loxoom dootoo tux dootoo naan Serigne Issa Touré yal na yàlla jéggal ko yal na ko yàlla yéege ci barzaqu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax daf ñu daan tere lu baree bari ci juma ji man bi El Hadj Abdou Aziz génnee àdduna te moom sëñ Abdou rek la bëgg dama wut benn maxtume taf ta photo maam Abdou ma ñëwee ba mu fekk ko mu toog ma ñëw way bi mu gënoon bëgg ci àdduna nag mooy innal manaayi la moo tax ma ne woon buñ koy génne ci morgue bi su ma neexee way mais jaru ko Cheikh dina ko teeru fu nu ma see toog bu ñu koy bakk ana lu muy bëgg ñu way ko innal manaayi la تهمي من مسايا يا ويمنايل تهمي من مسا منكو سن إسا إن المنايل سرين إسا نون لي جال مام أبدو ويمنايل Wow.
comme ni ngeen ko gisee nii rek. waaw Malick. Issa Touré dafa doonoon nit ku baax koo xam ne yàlla daf ñoo xañ ñu koo xam ne macha allah nit ku baaxoon bëgg njaboot bëgg lislaam bëgg am diine yar ñu ci lislaam yar ñu ci diine yar ñu ci respecté mag yar ñu ci gëm sa bopp bu ngeen soxlaal kenn dara fu ngeen toll di leen gëm seen bopp na leen seen ñàkk doy ngeen topp leen yàlla respecté leen seen ñaari waajur loolu rek moo doon ay waxam julli leen woor leen waaw sama papa ba muy génn àdduna daf ko woo ba mu toog mu dénk ko njaboot gi ba mu ko dénkee njaboot gi ba tey teggiwul loxo lépp lu ñu soxla suba ba ngoon Serigne Issa taxaw na ci ba mu jeex tàkk ku xewle Serigne Issa taxaw oyof koo xam ne xale bu tuuti mën na ko yàggal fii léegi day jóg di déplacé di ñëw di ñu seet si ndax oyofam mbaaxam man de lu baax laa xam ci moom man ba ma tegoo ci loxoom ba tey lu baax laa mës a gis ci moom te moom laa xam ñàkk nañ nag koo xam ni kii Sénégal ak ñàkk boo toon 400 daayira di nit ku baax ku bëggoon mbokk ku bëggoon di dox mbokk macha allah liggéey ñàkk jariñu ay toolam la yoroon ànd ak taalibe yi di bay moo cay jiitu bay bu jotee mooy jiitu taalibe yi topp ko musul bàyyi kenn te musul tàllal loxo benn taalibe ne ko jox ma nangam sasul kenn ñàkkam lay jël di jox dimbali ay ndongaam di togg di leen jox lépp utal leen ku nekk ci waañ bi lépp moo ko yoroon tàllalul kenn loxo ndongaam yalwaanul kenn tasewul ak kenn benn ndongo ñu ne kii ndongo sëñ Issa Touré la amul kon nag ñu ngi koy jaale Sénégal yëpp di ko massawu ñëpp nag ndax ñëpp a ko ñàkk alhamdulilah sant yàlla. jërëjëf. waaw comme ni ñu ko waxee rek. voilà comme nañ ko waxee rek. taal bi sax na pour jël ko interview. waaw comme ni ñu ko waxee rek Omar kaa jël maire bi comme ni ñu ko waxee rek waa maire taal bi Cheikh naa ngi noonu isaan. yaay booy maa ngi lay siyaar baax. yàlla nangu siyaar na ngeen def. damaa mënta wàcc kon damay ñëw ci yéen mais mënumaa wàcc naka ngeen def maa yéen a ngi am jàmm masaleen li ñu bokk ko ci masaleen li ñu bokk jërë ngeen jëf maa ngi leen di baalu àq te di leen baal àq di leen masaw li ñu bokk ndax sëñ Issa moom sëñ Issa ñëpp la waaye nag fu ñu toll rek dañ naan alhamdulilah ala kulli haal ab jaam lu dal sa kaw bu neexee da nga naan alhamdulilah bu naqaree da nga naan alhamdulilah waaye li ñuy ñaan yàlla di ko ñaan justice mooy na lépp leer na lépp leer comme ni ñu fiy boomee ay nit bala moo mat juróom-ñetti fan ñu ne jàpp nañ ñun boom noonu lañ bëggee ku mu naqariwul yàlla bu mu la raw demu sëñ Issa gi ku mu naqariwul yàlla bu mu la raw monument l'islam moo dem nitu diine moo dem nitu social moo dem kii defaraate moo dem nit ku gën ci réew mi nga xam ne bu ñu amoon fukk ñu mel ni moom ci réew mi ndaw ñi defarul woon seen toogaay dinañ defar seen toogaay maa ngi leen di gërëm di leen sant di waxaat ni demu sëñ Issa gi ku mu naqariwul yàlla bu mu la raw ci barke alayhi salaatu wasalaam jërë ngeen jëf. yéen a ngi gis témoignage yi les proches de Cheikh Issa ñoo ngi noonu di dernier ñoo ngi noonu mbooloo baa ngi noonu ñoo ngi noonu di waaj di ko yóbbu ci kërum dëkk bu ñuy wax kel génnagul koor gi génnagul ñoo ngi noonu nit ñaa ngi dugg ci oto yi di waaj pour en route ñoo ngi noonu di waaj pour dem àdduna ngi noonu yal na ko yàlla xaaree àjjana comme ni ngeen ko gisee noonu taalibe Cheikh na doomam la léppam la mën a def ay témoignage ci papam ci waaj